xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. maa ngi lay nuyu sa xarit bi nga àndal di nuyu waa Touba gépp di nuyu waa Sénégal jiital ci nuyoo bi xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal bépp xalifa général ci réew mi di ko ñaanal waa Touba gépp di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal dëkk bi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ci ëttu politique bi muy Pastef. waaw Fallou adop kuréel la goo xam ne dëkk bi la nekk tënku ci ñi nga xam ne ñooy ay opérateur ay ñoo xam ne ñooy jaaykati gerte yi fii ci gaar bu ndaw kuréel gi ñu formé woon ko depuis 2018 mu nekk kuréel goo xam ne daanaka ci digg dëkk bi la ne ndax doomi dëkk bi ñoo ci bokk ne di ay liggéeykat ne ci dëkk bi di ay taalibi Sëriñ Tuubaa en dehors de liggéey gi it ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kuréel gi jëmale ko ci dëkk bi ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa weesu nekk ci dëkk bi taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga leen di kereel loo xam ne dinañ ci mën di liggéey di ci am loo xam ne ci lañuy suturloo di ci mën a yor seen kër ñaareel ba ca desit mooy bépp ndigal boo xam ne xalif général de Mouride joxe na ko ak côté bu mën a doone adop dana ci participer suñu wootee danañ dem jiital ci Touba ca kanam dañu yóbbu suñu siyaar at mu jot bépp ndigal boo xam ne xalif général de Mouride joxe na ko it dañuy dem participer ba ci lu yàggul rek ay 4 mois ci ginnaaw génn nañ ci kees bi xaalis dem siyaare ji ko xalif général de Mouride maam ci gàttal daal kuréel la gu ne ci dëkk bi koo xam ne ginnaaw bi ñu nekkee ay ndaw di liggéey ba pare it dañoo am ambition ne kuréel gi dañ koo jàppe ne donte ak kuréel la it daanaka daayira lañ ko jàppe ndax daayira mooy ñun moom ku xam yoonu Mouride xam ne ndigal rek ci la ñuy dox kon buñ taxawalee kuréel mu nekk ci digg dëkk bi ay gone na ci di liggéey ne ci digg dëkk bi te lépp lu sëñ bi santaane ñu ne ca lu sëñ bi wootee lu mel ni liggéeyab jumaa ji lu mel ni assainissement jot Touba ca kanam am lu muy yëngu ci dëkk bi wala dara at mu jot dañ cey participer am ay bloc yoo xam ne Touba ca kanam ñu ngi ko déposé gaar bu ndaw chaque fin du mois ak chaque 1 an ñu di ci dagg kon loolu mën naa ne kuréel gi à part association gi ñu ko jàppee it waaye ci wàllum olof ñun daanaka ab daayira lañ ko jàppee ci biir Touba. waa adop tur bi mooy am na ñu bari dañuy dégg adop bi rek te duñu leen ko mën a kii mais adop bi mooy association des opérateurs pour le développement économique de Touba kon loolu mooy tur bi mais nag ñoo ko tënk di ko wax adopté mais association des opérateurs pour le développement économique de Touba mu nekk kuréel gu am solo nag yàlla dogal ñuy liggéey ci gerte yàgg ko présenté nit ñi ñu fermé ko depuis 2018 ba léegi mais en général comme réew mi am na yu bari yoo xam ne du neex a wax bu la nit njëkkee judd rek pour mu jaay la doole dafay yomb kuréel gi bi ñu ko formé 2018 ba léegi pour mu àggoon ci kaw ba lépp loo xam ne jëm na ci wàllum état bi wala dara wala liggéey yoo xam ne état baa ngi koy joxe wala dara wala ay réunion wala présentation wala dara pour adop présenté wu fa à 100% daraan jafe bi yàlla dogalee yéen nag régime bu bees bi ñëw ah ñu présenté leen ko xamal leen kuréel gii nag adop la tudd Touba la ne wax leen ci ay kii yu bëree bëri daal xamal leen nag du yoon ñuy tënkate dara ci gerte te woowuñu ñu nañu ndax lan man maa ko kàddu googu maa ko fa yëkkati ci kanamu président Fallou Badiane ma di ko nuyu sama grand Ilimane Diouf di nuyu Cheikh Dieng ndax ñoom ñooy mag ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu jiite kuréel gi bi ma leen ko waxee ñu ne ma lan moo tax may leen parce que kuréel gi dafa am lu mu représenté ci gerte te amul genn kuréel bu ko ëpp doole ci gerte kon du yoon ñuy def yenn programme te duñ ci woo adop dañoo bëgg bis ni ki tey insister pour ñu teggal ñu ko yàlla dogal na it wax dëgg si yàlla teggal nañ ñu ko ndax boobu ba léegi si bépp activité boo xam ne jëm na ci wàllum agriculture may nuyu ministre bi muy ministre Mabouba Diagne jàmbaar lool nekk sur le terrain di liggéeykat loolu rek lañ xam ci moom bi yàlla dogalee ñu wax leen loolu ñu accepté ko foofa xamal nañu ne bépp activité bu ñuy defati agriculture danañ leen invité boobu ba léegi ñu ngi koy def waaye nag ñun ñu sant ci yàlla ndax fi ñu ci sant yàlla mooy lañ leen waxoon leen kuréel la goo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa développé mbay mi ak njaay ak jënd ak lu yëngu ci gerte war nga ko cee boole loolu yàlla may nañ ci ndam ndax niñ ci yàlla mayee ndam tey Sonacos mboolem lu mu jënd ci gerte ren bi adop bokk na ci première partenaire yi nga xam ne ñoo ëpp luñ fa dugal ci gerte
do ñi nekk adop tënku ci kuréel gi ak ñi nga xam ne dañoo bokk adop ba pare doon dugal ci seen turu bopp mais di membre adop buñ boole woon li ñu dugal amul benn benn kuréel boo xam ne taxaw na boo xam ne jëluñu première ci sa kaw te keroog bi ñuy def réunion di départ campagne bi man maa nga fa woon toog yàlla dogal na ko waaye ba ñu présenté programme bi am na kuréel yu bari fa ne woon yoo xam ne dañoo retiré wu dellu ginnaaw adop engagé wu ñun ñu engagé wu kon liñ doon wax naan waa Touba ci gerte kenn mënu leen ci ku dem Sonacos tey di nga xam ne dëgg la Sonacos tey bu fa la fa dugg ci gerte buñ concouré ñun ñooy jël première ñun waa Touba loolu la yàlla def may nuyu DC bi di ko remercier ci ni mu taxawee ci campagne bi jàmbaar la trop ndax chaque jour mi ngi sur le terrain di liggéey saa yoo ko woowee jot ko lépp loo ko laajit mu tontu la ci. waaw xam nga sëñ Fallou comme li nga wax adop am nay kayit adop bi mu juddoo la am kayit yi mu war a am yëpp adop li mu présenté ci réew mi même bu fekkoon ne état sérieux rek adop bu amuloon wenn kayit dañ ko war a jël intégré ko ci filière bi ndax maanaam li mu présenté la ak li yàlla dogal mu am capacité pour di ko def xam nga wolof dafay wax ne maanaam jëf dafay tuxal wax adop même bu ñu amuloon benn kayit nga xam ne maanaam nekkuñu kuréel goo xam ne sax valable nañ wala dara it dañ nekk ay sénégalais na ci réew mi rek suñ ñëwee présenté wu rek dañoo war a xool seen jaaruwaay bu ñu xoolee seen jaaruwaay ak seen dayo ak personnel bi ci nekk rek dañ leen war a intégrer automatiquement ci filière bi parce que àddina kiy jëf wari su ko yamale kiy wax bëri da ngay dem ci réunion yi gis ku yor kaddu gi di wax kilifa gu yor kaddu gi di wax ñu jaar naan moo jiite groupe sàngam mais da ngay xam ne kuréelam googu maam amul lenn lu mu représenté boo demee Sonacos amul lu mu koy prouvé foo dem ci wàllum fu ñu yëngu ci wàllum mbay amul lu mu koy prouvé mais li jëntale ba créer ay ñaari nitam ak ñett buñ ñëwee mu présenté wu ne ci kanam booba it du suñ diggante ak état musuñu am problème état musuñu am benn problème état bi fi jóge ak ñi fi nekkoon mais nag problème bi mooy boo nekkee kuréel yàlla dogal na nga judd ci ron ay kuréel li olof yi naan ku la njëkk ci néeg moo lay wan fi ngay toog yàlla dogal am na kuréel yoo xam ne am nañ fi 30 ans 20 ans kuréel yooyu ñoo lay ëpp branlon léegi nag dañuy miine fépp am na programme yoo xam ne pour nga egg fa ba am accès ci yëf yi ba bokku dëgg-dëgg ñi nga fekk ci buntu bi rek ñoo la mën a may nga jàll waaw voilà dañoo juddoon daal ñu naj ñu waaye nag jeex na tey ndax koo li olof yi naan koo ëppati bokk mënoo koo jëw te àdduna lépp loo gis injustice boo gis ci àdduna rek dafay jeex kon tey pour le moment daal sant nañ ci yàlla jeex na ndax gerte moom fi mu toll nii amul lenn lu ci nit mën a tee waxtaane ci réew mi te woowoo adop mu toog nga déglu ci xalaatam ndax bu jëf jotee ñoo fay kenn duñu fa man ki nga xam nag bu jëf jotee mu man état bi muy door a ñëw ku ne xam na ne soxla na ku ko jàppale ñi ngi koy jàppalee mooy liggéey bi nga xam ne woote na ko nga ñëw dugg ci sérieux jàpp ci yàlla dogal na bi mu ñu wooyee bi ñu ñëwee wane nañ suñu capacité ci liggéey bi waaw xam nga ñun gis-gis biñ ci am rek mooy suñu waxi démb mooy suñu waxi tey ñun amuñu problème mu liggéey kii ak liggéey kële ñun problème bi ñu am rek mooy bu gerte ñoree état bi tegal ñu ay conditions côté bu ñu orienté jëm en tant que adop en tant que ay opérateur ñu jëm bi yàlla dogalee it régime bi ñëw bees li njëkk a proposé mooy nekk wàllum exportation bi dañ koy arrêté coow yi nag bëri woon na man nag bokkoon naa si ñi nga xam ne jàpp naa ne état maanaam réew mu sérieux suñ toogee ne leen li ngeen bay bala ngeen koo génnee réew mi da ngeen koy transformé ci réew mi ba pare wax ji wurut bari parce que tey jii li ñuy importé muy dugg ci réew mi yëpp boo ko xoolee muy ceeb muy gerte muy jiw muy lu mu mën a doon amul menn réew moo xam ne di nga bay sa mbay rek buub ko yóbbu ko meneen réew da nga ciy jël li nga soxla ba pare te
te comme régime bi ñuy door a ñëw dañoo wax ne dañoo am vision boo xam ne mooy souveraineté alimentaire kon fi ñu ko war a commencé mooy bu ñu bayee ba pare li ñu bay ñu séparé ko jël li ñu soxla ba pare li ci des ñu door ko exporter ku soxla nga jël yàlla dogal na nag bi muy door a am coow li bari woon na nit ñi naan gerte gi nii gerte gi na waaye nag malheureusement yàlla dogal na depuis 5 décembre ba léegi képp ku bëgg a jaay sa gerte yaa ngi koy jaay baykat bi nag bu bayee ba pare man jàpp naa li ko concerné mooy jaay gerte prix bu baax yàlla dogal na it ñu ngi jaay bu fekkee ne am na fu gerte di des it côté sud bi la te état bi mi ngi ciy def ay kii yu am solo ndax tey jii képp koo xam ne déclaré nga ne sa gerte jaayegoo ko wala dara am nañ ñoo xam ne danañ leen fa yabal ñu dem jënd sa gerte kon loolu moom kii na ba jëlee si mooy am na ñoo xam ne it wax dëgg si yàlla comme côté Touba bi wàllum ñu daan yëngu ci wàllum décortiquage ak yooyu am na yoo xam ne amoon na ay sooxe waaye xañ na loolu ab liggéey la boo xam ne état da koo commencé ab organisation daal la parce que filière bi nekkoon na loo xam tasaaroo koo xam ne faaw ñu organiser ko te it àddina mooy doxee noonu bu côté bi sooxee it côté bee dana dox ndax am na kuréel yu ne ci dëkk bi yoo xam ne ci transformation lañ doon yëngu ci wàllum ay presse diw tegal am na ñoo xam ne depuis 2018 ba léegi liggéeyuñu woon mais ren bi état bi ne dañuy arrêté exportation ba ci kanam parce que état bi nag musu taxaw ne dañuy arrêté exportation bi définitivement musuñu koo wax li ñu waxoon mooy dañ koy arrêté ba jusqu'à nouvel ordre bañ jël li ñu soxla ci réew mi ba pare li ci des ñu génneew yàlla dogal kuréel yi ne ci dëkk bi doon presse tamit booba ak léegi ñu ngi liggéey ñu ngi presse diw gi di ko dugal ci dëkk bi di ko jaay Sonacos tamit mi ngi ciy jël lim ci soxla ñi nga xam ne ñooy jënd wàllum jiwu ak semence ak yeneen yi nga xam ne moo jëm ci wàllum lu ñuy lakk ak lu ñuy tege dégg ak yëpp it ñu ci jënd ba jënd ci liñ ci soxla képp koo xam ne nekk nga ci réew mi xam ne réew mi doxee rek xam nga ne bu ñu fekkoon na dañoo départ rek état bi ñëw ubbi exportation bi dana métti suñun parce que gerte gu du fi taxaw kon bi état bi defee loolu gëm nañ ne loolu lim ci waxoon noonu lu am solo la parce que Sonacos am na gerte industrie yu ndaw yi am nañ gerte ñu ngi liggéey boobu ba léegi nag pour le moment nii nag bi ñu demee ba bërki dem la 25 état bi dafa wax ne levé na kii bi exportation bi mu bloqué woon kon léegi pour le moment nii képp koo xam ne da ngaa bëgg a exporter mun ngaa ñëw nga jël non man Fall du ma jàpp loolu li may jàpp rek mooy sénégalais moom lim xam rek la yaakaar ne moom moo war a jàpp lépp moom donte lim xam da koy gaañ sax boo ko bëggee essentiel commencé na fépp di kii ak nangam mais dama jàpp mooy képp koo xam ne bëgg nga sa réew bu ñalaa industrie bi sa réew industrie yi nekk sa réew dañ leen a war a dooleel pour ñu liggéey war ngaa essayer loolu ba pare ndax même yow boo doon am fee fukk ñu ne la gerte gi dañoo bëgg léegi mu des ci réew mi ci premier 3 mois yi ba industrie yi ne ci réew mi jël ci liñ ci soxla donte foofu ñaar ngay am wala ñett dërëm it war nga kaa mën a muñ ndax léegi maanaam bu fekkee da ngaa bëgg sa réew waroo dépendre ci intérêt personnel loolu intérêt général la gerte gi bu desee Sonacos ñoom ñu presse ko ay rasiyaat ay ñeneen ak ñeneen ñëpp industrie yu ndaw yi nekk dëkk bi yëpp di presse di jaay diw gi loolu intérêt général la mais boo gëmee nag yow da ngaa war a décortiquer rek dem jaay ñeneen ñëpp toog Sonacos toog yeneen industrie yu mag yi ay Copéol ay ñeneen CAIT ñëpp tëj seeni usine loolu dafay mel ni yow kon yow sa bopp rek moo la ñor te loolu am réew wurtu doxee noonu kon bu état bi ñëwee proposé ne gerte gi dañoo bëgg premier 3 mois yi ñu transformé ko ci réew mi loolu ñëpp dañ cee war a d'accord te dañ ko war a rafetlu it parce que loolu gëm nañ ne mooy réew ndax réew yëpp noonu la ñuy doxee kon biñ koy door wax daal coow li bari woon na mais bi mu déparé man parce que man témoin laaj gis naa ñoo xam ne biñ ne dañuy arrêté exportation bi commencé woon nañ di révolté wu di wax naan ay affaire bi mais bi ñu doxee 2 mois yàlla dogal na ñoom am nañ machine de presse biñ commencé di presse dañ cee gis seen bopp am na ci koo xam ne moo ñëw ba ci man ne ma wax dëgg si yàlla biñ koy door a def de man daanaka tëdd guddi ko xaar waaye pour le moment nii lii état bi def moo gëm ci man kon kooku li ma la wax rek sénégalais moom li miin saa yoo ko ne nañ ko def nii wala nañ ko changé wala nañ ko réglementé sax moom day jàpp ne affaire bi lañ nar a yàq rek.
non du am impact parce que it nag àddina dafa lépp lu mu doon sax réew soo koy def da nga koy mesurer Sonacos dane woon soxla na 300 000 tonnes su ne soxla naa 300 000 tonnes mu dem ba am 200 et quelques 1000 tonnes presque 250 000 tonnes wala dara industrie yu ndaw yi it liggéey nañ 3 mois ku ci soxla woon gerte yaakaar naa jënd nga ko ba teg ko ci sa depp wala dara te dafa am ñoo xam ne dañuy yëngu ci exportation te it nag équilibré dafa baax ci réew comme nag lii moom ñii moom dañoo boole ñaari point mooy lan mooy transformé ci réew mi gerte gi des ci réew mi ba des moom ñoom it ñu ay sénégalais war a liggéey kon bu ñu leen mayee ñu liggéey depuis 5 décembre ba léegi si nga xam daanaka décembre ba léegi mi ngi war toll ci 4 mois ñoom it ñu toogoon di xaar ñoom it ay étranger ñëw ci réew mi war a jënd gerte xam nañ ne buñ continuer nii mën na am loo xam ne mën na fee des wala dara parce que tey ji Sonacos bu amoon 300 000 tonnes am tey ñeneen ñi kii industrie yëpp jënd ba pare dana am lu fi des kon léegi ñu ubbi exportation bi taxul nag Sonacos arrêté wul mi ngi continuer di jënd industrie yi ñu ngi continuer di jënd mais ñi war a exporter ñu jënd bu ko defee balaa muy taw wala dara gerte gi ni mu war a li leen lu ne fa mu war a dem mu dem fa loolu la rek mais du caagee ne dafay am benn impact au contraire bu fekkee ne dañoo départandoo booba lay am impact mais comme Sonacos jiitoo na daanaka lu ma 3 mois industrie yi jiitoo na lu ma 3 mois ah kon loolu amul benn problème. waaw loolu moom xam nga man Fallou du ma ci wax jàngat dama ci wax lan nga ci dund ndax yàlla dogal na man Sonacos jee daanaa fa dem Sonacos ji maa ngi fay dem kon xam naa ñaari Sonacos yëpp Sonacos nag bokk na ci li ko gën a dundal mooy ni ci état bi jëlee ay engagement ren waaw ndax tey ji Sonacos nekkoon na poste boo xam ne musuñu koo joxe te joxewuñ ko ab politicien liggéey bu nekk nag da nga koy jox ka nga xam ne moo am capacité pour def ndax ñun Pastef lañ daan politigal nekkoon Pastef yàlla dogal na biñ Pastef arrivé pouvoir kii ñu jox te ñu bëri ci Pastef nag xam nañ leen ci ñi nommé ñoo xam ne même bu ñu leen daawul gis tamit daanañ leen gis ci manifestation yi wala daanañ leen gis ci événement yu mag yi nga xam ne Pastef daana ko organiser mais yàlla dogal na kii ñu jox Sonacos ñun nommé nañ ko Sonacos ba mu dox lu ma 2 mois 3 mois ñu door a am chance gis ko mooy bi mu ñëwee fii def visite du chef opérateur yi boobu lañ ko door a gis kon loolu état bi kon léegi def na benn effort mooy léegi Sonacos xamal na nit ñi léegi nekkatul këru politique dañoo bëgg mu dekk bu ko joxaatoon a politicien nii mu demee woon na mu demee woon lay demee kon ñun buñ ne la daanañ dem ci Sonacos bi njëkk ji dem ci Sonacos bi mujj yi foofu lañ ko njëkk a teg ndax boo xoolee ñi fi njëkk at yi jàll parce que Fada lañ ko fi moo fi mujjee jël Fada politicien la Pape Dieng politicien la ndax mooy borom këru Ndeye Saly Diop Dieng kon ay politiciens rek lañ ko yàgg a jox yàlla dogalee ñi arrivé pouvoir am vision ne Sonacos bi pour ñu développer ko faaw ñu jëlee ko ci loxo politiciens yi teg ko ci loxo koo xam ne maam liggéeykat la yàlla dogal ñu teg ko ci loxo ci DG bi ñun ñu yëngu ci gerte bi am ci daanaka lu mu gàtt gàtt ñaar fukki at ak nangam doon ànd ak ñii di yëngu ci wàllum politique ñun nommé ñëpp ñu ci ëpp 80% ñu xam leen moom ñu nommé ko am 2 mois 3 mois ñun photom sax mënuñu koo am kon loolu état bi effort bi mu def foofu rek bokk na ci li gën a bu Sonacos développé tey wala mu commencé di am li mu bëggoon a def wala ni mu bëggoon a doxale waaw dañuy gëm ne kon effort boobu waral na ko kon loolu rek première satisfaction rek loolu la quoi jëlee ko ci loxo yee dugal ko ci loxoy liggéeykat loolu bokk na ci beneen ba ca desit mooy liñ jot a dégg ci moom laataa ñu koy nommé ak liñ gis ci moom biñ jëflanteeg moom ba léegi xam nañ ne ku yàlla dogal loolu am ci yow boo yoree kër mën naa dox mooy lañ ñu gëm la woon mooy liggéeykat la nit ku ñàkk caaxaan la nit ku fonk kàddoom la te wallahi loolu lañ xam ci moom bi ñu dalee jëflanteeg moom ba léegi li ñu jëflanteeg moom nag mooy ñun ñu jël gerte di jaayi Sonacos avant campagne bi commencé it la daan am rek a am mooy DC Sonacos moom c'est bu campagne desee 1 mois dana toog ak opérateur yëpp ñu def réunion bañ toogee moom it def réunion lam ñu wax mooy lii laay def ñu wax ba d'accord ñu jóg départ jëm ci moom
léeg-léeg sax xaalis dana xaw a manqué nga woo ko ne ko DG kañ la xaalis daam lim lay wax mooy ah bëgguma laa sama carte dañ maa ngi séntu xaalis daal kàddu googu rek la lay yem en tout cas daal bëgguma laa wax ne la bis sàngam la xaalis daam sama carte di dañ li ma xam te xam ko daal mooy maa ngi séntu xaalis te effort bu ma mën a bu ma ko mënoon a jot tey bisub tey bii dama koy jot tey parce que bëgguma fanaanoo xaalis jàmbur soo ko wooyee ne ko oto yi bloqué na wala dara danaan la damaa am kersa sax ndax damaa waxoon ne benn oto du fa taxaw 72 heures loolu yi wax dëgg yàlla may na ko ci ndam amul benn yoon boo xam ne usine bi bloqué na comme ni mu daan def nga xam ne usine léeg-léeg day bloqué un mois doo wàcce sa gerte 15 jours doo wàcce saa yu benn blocage amee da ngay gis mu déplacé Dakar bu dee Kaolack bu dee Ziguinchor parce que man am naa sensu yu bëri bu ñu amee problème ci usine bi dañ may woo même bu xaalis yeexee am sax dañ may woo ne ma kañ la waaji di fay su ma jëlee sama téléphone woo ko danaan waa Maam Mor bëgg naa fay de maa ngi séntu xaalis nag maa ngi def effort am naa ci yaakaar ju wér nag waaye mënuma laa kañ laa ci jot sax bëgguma sama carte dañ kon kooku jàpp na ci nit ku baax la parce que nit ki booy liggéey ak moom mu am ak mu ñàkk na lay wax dëgg parce que dëgg moom dafay defar mais nit bu la newoon tey ji ngoon dana am xaalis nga def ci yaakaar mun nga dem sax engagé oto jàmbur déchargé ko ngoon xaalis bi ñëw loolu lañ daan arrivé lu bëree bëri kon bu yàlla dogalee mu ñëw ñu ànd ak moom pendant 3 mois 4 mois yi gisaguñ ci moom buñ gisoon ci moom leneen tamit dañ koy wax rek parce que ñun moom kii nañ yàgg te xamuñu ko waaye loolu daal lañ mën a seede ci problème Sonacos ak liñ jàpp ne moo waral Sonacos di déroulé nii amul benn barrage amul benn blocage waaw 305 waaw xam nga loolu bu njëkk li ko daan waral mooy dañu daan ñëw campagne ñu def réunion gerte daana bari gaa comme nii ren mu bari ak mu ñàkk a bari mais état bi danaan taxawal prix boo xam ne su ko musaana taxawal tamit du am benn contrôle te ñii moom ku ne xam na ne muy gone muy mag ñi yàlla dogal ñu arrivé pouvoir moom waa réew mi xaw ma ko ñi mujj ak ñoom waaye ñimeeguñ leen ndax ñun ñi nga xam ne ñu daan yëngu ci wàllum dem di jëndi gerte di yóbbu Sonacos ñu ci bëri it ñimewuñ état bi ñime gu toll ni taxaw ci àll bi di mbapat di jënd lu yées 305 kon bi mu taxawalee 305 it jàpp nañ ne fi mu ko gën a wéer mooy am nañ information xam nañ ne baykat yi liñ jiwoon yàlla dogaloon nawet bi mel ni mu war a mel nit koo xam ne nag dafa jël ay surga fere depuis pendant 7 mois mu bay ba pare li mu yaakaaroon lépp amu ko kooku pour nga dimbali ko faaw nga tegal ko liñ naan compas faaw nga defal ko prix boo xam ne dana ci mën a xaw a gis boppam loolu moo waraloon état bi def ay effort te da wax dëgg si yàlla nag effort boobu moom ñu ngi koy saluer parce que bay dafa métti te mboolem ñu ko doon wax tamit ay commerçant la ñuy doon wala ay opérateur te yow moom comme yow moom boo jëndee ñett it da ngay fexee jaayee ji ñeent yow moom mën nga cee bañ a am problème mais xañ na booba it affaire politique xawoon na ci dugg ak te liggéey bi moom politique moom mën nañoo dem ci ëtt politique ba politique mais bu dara de si lu dul liggéey ak mbayum réew mi ñor kooku war nañ cee mën a génn affaire politique parce que nag ay baykat bay ba heure boobu jot lañ yaakaaroon bu ñu yaakaaroon 10 amuñu 3 état bi taxawalal leen ne leen dañu jëne 305 nit ñi di ko contesté loolu it mën naa ñàkk sabotage la saboté woo état bi quoi baykat yi ngay xaw a néewal doole te comme ñoom yàlla dogal bokk nañ ñu jàpp na ñoo gën a néew doole ci réew mi état bi di leen dimbali bi mën a di wàññi dara daal
waaw xam nga loolu Fallou balaa nga ci ñëw dafay am loo xam ne moo ko jiitu yàlla dafa dogal état bi ñu ñëw bees bi ñu ñëwee bees fekk fi ay bor yi bari woon lool nekkoon 130 milliards après kon ñu ñëw ci wàllum engrais bi xam nga loolu moom dafa la ma waxoon ci jiwu wa rek nit ñi dañuy wax rek parce que tey jii engrais nekkul suukar nekkul ceeb ba bitig bu mu neex nga di ko jël engrais SEDAP lañ gis lañ gis lu bari ñu di ko fi jaay ak ICS ak OGP te ñooñu yëbuñu waa réew mi yab waa réew mi yab bu toll ni jël engrais bon di ko dugal ci réew mi di ko jël kon dafay am loo xam ne ku koy waxit da ngay saboté waaye da ngay xam ne li ngay wax yow même buñ la woon tey ne la indi ay preuve amoo benn base légale boo ko mën a teg parce que état bi ñëwuñu di indi engrais seen engrais bi ñu fi fekkoon xam ne ñun bi ñu juddoo ba léegi moom lañ fekk moom lañ solutionné jox ko baykat yi ak àndal fee nag sécuriser ko superviser ko solo ndax bépp dëkk boo xam ne wàcce nañ fa engrais wala ñu wàccee fa gerte c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu wàcce fenn jiwu ci réew mi armée taxaw gendarmerie taxaw ñëpp ci teg seen bët en plus ba ca desin mooy dëkk yi xàmmee nañ engrais xàmmee nañ gerte te bépp dëkk boo xam ne ñu ngi wàcc te seko ba dañuy tànn commission ba nekk dëkk ba commission bi duñ ko jëlee fenn ci dëkk ba lay jógee ñu woo leen ñu ñëw préfet taxaw ñëpp taxaw gendarme taxaw ñu leen xool leen bu fekkee ne bëgg ngeen ñu bàyyi bu fekkee ne bëggu leen wala gis ngeen ci daray juuj jaaj borom opérateur bi jëlaat bagage kon loolu bu amee gendarmerie toppee ko noonu ba yëf yi jeex kantaan ak nawet bu pare gerte am ak gerte ñàkk am maanaam respecter institution réew mi sax soo ko defee yow waroo taxaw di saboot parce que loolu boo ko defee armée bi nga xam ne dugaloon nañ leen ci pour ñuy surveiller engrais bi ak jiwu yi ñoom ngay saboot da nga leen di manquer de respect parce que loolu du yoon parce que président Ousmane Sonko PM ak Diomaye président Diomaye ñoom mënu ñëw jóg di sarse engrais ñu topp ci yoto loolu seen prérogative loolu man mënuma ko yow mënoo ko kon buñ tànnee lu toll ni gendarmerie nationale dugal leen ci nga xam ne dëkk buñ dem sax gone buñ leen gisee daanaka dañuy daw ndax mosuñu koo gis yàlla dogal ñuy surveiller engrais bi di surveiller gerte gi teg ko ci condition yu leer nañ parce que takk dañ fay indi man ba ni semence bi ba niñ koy joxee ba ni muy jeexee dem naa ci benn seko waxuma la wàcce gi de buñ ko wàcce rek de buñ ko wàccee ba pare dañuy continuer gendarmerie moo fay xëy di yendu ba ngoon ñu tëj seko bi mu dem ñibbi yóbbu caabi su xëyee mu ñëwaat bala ñu ubbi place bi gendarmerie daa ñëwaat te seko bi gendarmerie daa ñëwaat kon kooku bu demee ba yàlla dogal ñu def li ñu war a def lépp ak état bi engagement yi ñu ci war a def yëpp mu def ko ci bu mu jeex yàlla dogal ñu bay am na ak amul demewul ni daan demee loolu mbirum yàlla nga taxaw di saboter kon respecté woo waa Sénégal respecté woo gendarmerie nationale tey nag bu dul dara sax nga respecté parce que ñoom amuñ ci benn avantage bu ñu ciy def ay tappale wala lenn ñoom li ñu war a def rek mooy seen liggéey lañ def surveiller ko contrôler ko ba des mooy dëkk yi xanaa ñàkk fulla bu toll ñu daal la indil engrais bu baax pendant 20 ans nga xàmmee engrais bi ñii ñëw di la indil engrais bon nga di ko jël ban avantage nga ci am moom loolu kon du wax joo xam ne man tegu na fenn waxi sabotage rek moo taxoon ñu di ko wax mais fi ñu ko teg du fi daal man loolu laa jàpp man ta moo am waaw xam nga loolu moom li tax ñu gën ci am xel mu dal gën ci am yaakaar mooy ñi ngi door a gis ci Sénégal mois de mars ñu woote réunion di waxtaane engrais ak semence avril mu war ñu war ko mise en place mars bi ba semaine bii jàll rek lañ mujj dem ko Dakar ministère pour def ci ay réunion kon gars yi ñi ngi gàttandu yëf yi te bu njëkk dañ daan xaar ba mois de mai ñu door di ko waxtaan kon buñ dee wala fin avril ñu di ko waxtaane kon buñ dee mars ñu di ko waxtaane anticiper nañ programme ñu di nangoo ci làmb ñu ministre bi it Mabouba mu ne li mu bëgg mooy fii ak le 15 avril engrais bi ak semence bi yëpp mu nekk mise en place leen lu ne fa war a dem mu dem kon loolu état bi mi ngi ci doxal ay jéego yu bar parce que bëgg na balaa nawet bee jot balaa muy taw ba àll bi fenn di am ay juróom nangam ak nangam fenn fu ne la fa war a dem bu dem kon loolu moom
am nañ ci xel mu dal ndax ñu xam am ci xel mu dal mooy dañoo fekkee ñu di ko programmer di ko waxtaane ñu gis ci engagement yu ci état bi jël yu ci ministère de l'agriculture jël te ba mu ko jëlee daaw it def nañ ko ni ñu ko ci bëggee te nii ñu ko jëlee daaw ren moo gën a teel bi ñu ko jël ndax weer wi daaw le président bi def passation de service kon weer wi daaw mën naa ne gëm naa ne waxtaan yëguñ affaire semence weer wi ren ci koor gi waxtaane nañ ko bërki jëm semaine bee jàll kon anticiper nañ programme bi leen ñaanal daal mooy ñu am ci réussite rek. waaw xam nga bor bi moom li tax ñu di ci sant di ci remercier état bi ndax it nag état bi loo ci waaye mën a wax rek soo dem ci ndaje yi nga far ak ñoom ak nga ñàkk a far ak ñoom soo déggee ni ñuy réagir ak ni ñuy defee ay démarches rek da ngay xam ne ñii am nañ engagement nit nag nga contre ko nga bëgg ko boo bëggee sa réew di leen gis ñuy poser ay actes yoo xam da ngay xam ne ñii dañoo bëgg a doxal réew mi war nga ko saluer xaalis nag moom buñ nee laa amut ci télé yii ci réew mi soo koy dégg ci télé yi rek mën nga koo wedd mais sooy fekkee programme bi wala ngay dem ci réunion yi wala ngay jëflanteeg ñoom ci wàllum jënd ak njaay di def ni ñuy di gis ni ñuy maanaam ni ñuy engagé woo ci yëf yi te ni ak ni yëf yi seeree ci ñoom di nga xam ne ñii luñ na buñ ne la xaalis newul ci réew mi di nga ko gëm bi ñu ñëwee bor bi ñu fekk 130 milliards la lay PM waxoon mooy 40 milliards yi nañ ko fay 90 milliards yi nañ ko audité bu leeree ñu fay ko wax dëgg si yàlla am nag fii may wax ak yow nii 70% ci 90 milliards yooyu opérateurs yi jot nañ ci fay nañ ko te bor bi 2021 la ñi waruñu ko foon fekk sax li nga liñ dañ di ko wax 2021 bu fekkoon état sérieux état bi fi nekk état bu sérieux la ah 130 milliards yi waruñu ko foon a fekk te liñ ñu mujjee wax yàlla bu yaakaar tas semaine prochaine bii di ñëw danañ mottali bor bi mais nag la ñu PM waxante ca réunion ba la jàll rek yëf yi moom métti na si yéen métti na si ñun waaye da ngeen ciy boole ak muñ da ngeen di xam ne niñ amalee opérateurs yi noonu lañ amelee jàngkat yi noonu lañ amelee santé bi noonu lañ amelee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñun nag jàpp naa ne bu ñu amelee 130 milliards fay ñu daar 40 milliards fii ma waxee ne bor bi ñu dugal ci 70% kon ñun bu ñu état bi ne patienté leen tuuti war nañ koo mën a xaar waaye foofu it nag ma di fi profité di fi remercier opérateurs yi ndax it nag ay jàmbaar lañ ndax état bi mu ñëwee bees ku ne xam na ne yëf yi seere woon na suñ faste woon seen yoxo ak seen bor seen alal yéeg yëpp ne ci état bi fi jógee waaw fekkan na jëluñu ay engagement ngir accompagner état bi dana sooxe dana difficile dana métti lool mais opérateurs yu ci bëree bëri dañoo boole la leen neex ak la leen naqari def lañ mën ak lañ mënut ba leen état bi ne damaa bëgg ngeen sóobu ci campagne bi ngeen jàpp ci campagne bi ñu yëpp dem dañoo daal di engagé wu am ci opérateur yoo xam ne lañ mën ak lañ mënul lépp dañ ko def yóbbu engrais yóbbu gerte def ko niñ ko yokk seen bor te olof daan faral di wax naan bor du am rak mais opérateurs yi année passée ku ne xam ne dañoo def dañoo wutal bor bi rak ndax bi ñuy leble boobu même 40 milliards yi te semaine ba ca des ci la dugg 90 milliards yi joxe nañ ba pare 70% yi door a dugg état nag bu ñëwee bees jàpp na réew mi mu yor dafa yàqu képp ku pare pour jàppale ko mu ne la joxeel ma lebleel ma nga dem lebleel ko kooku bu fekkee ne def nga effort boobu ba heure bi war na la cee remercier ndax it nag réew mi moom luñ la wax ci yàq geeg jaay gi jur wedd ndax ku dem ba jaay ab kaso ku ko jaay luñ la ne jaay na ko rek jaay na ko te ci réew mi ku fi nekk rek xam ne keroog ba PM toogee ne rëbës bi jaay nañ ko 8 milliards nit ñi weddi ko li mu wax amut naa bari ci démb 3 jours ci tey décret bi ko président Macky Sall jaayee woon ak bi ko président Diomaye annulé mi ngi ci internet bi ñëpp teg seen bët man nag samay wax du sori ci seenam jaay ak seenam jënd waaye man daal li ma gëm mooy kuy jaay ab kaso jaay nga ba amatoo loo jaay man li ma gëm sax mooy ñun yàlla ñu defal sutura waaye suñ jumaa yi sax xam naa ne bu gax yi ci lañ jëmoon bu ñu amatul luñ jaay ndax kuy jaay ab kaso moom ci humanité Sénégal adduna moom jaay ab kaso fii lañ ko njëkk a dégg fii lañ ko nag liñ gëm nag mooy kuy jaay ab kaso amatoo loo jaay
xam nga wàllum politique moom li ma ciy wax rek waa Touba moom kenn bëgguloowu leen Pastef bëgguñu Pastef ndax honorable Cheikh Thioro ma di ko nuyu muy sama xarit di suñu coordinateur de communal Touba daa bari bayre sax waaye moom du coordinateur départemental bi kii mooy départemental Ahmadou Lo honorable Ahmadou Lo ma di ko nuyu di nuyu mbooleem député yi nga xam ne fal nañ leen ci département bi waa xam nga politique moom moo nekk loo xam ne coow du ci mën a ñàkk waa Pastef nag moom man li ma jàpp mooy da ci bari ñoo xam ne xamuñu l'essentiel ndax man damaa jàpp ne waa département Mbacké rawatina waa Touba bu ñuy fal PM di fal président Diomaye di ko jaarale ci turam faluñu ko ngir ay député wala ak nangam ak nangam dañ koo fal ngir mu jot ci réew mi defar réew mi kon man jàpp naa ne ñoom seeni adversaire yi na ci dëkk bi ñoom lañ waroon a bàyyi ñoom ñuy coowoo ak a werante mais ñoom moom li leen war mooy kiñ fal ñu toog déglu ko ba xam nan lay defar réew mi waaye ñoom lu fi jar coowoo ci seen biir ak di wax di attaquer ay nit ak yooyu daanaka man pour man jëru ko daal parce que nag loo ci wax waa dëkk bi moom woteeluñ kenn pour PM Ousmane Sonko donte fal nañ Diomaye tamit Sonko tax ñu wateel ko kon bu yàlla dogalee Sonko taxaw fii wax leen ay engagement yu am ci réew mi ak ay engagement yu am ci Touba yàlla dogal ñoom ñu def ci dañ ci war a def première élection muy présidentielle woteel ko fii ci dëkk bi loo xam ne woteeluñ ko fenn ci Sénégal foofu Sénégalais nekk nag laa la wax mu gagné fi largement ndax Touba département Mbacké 802 bureaux de vote moo fi nekk 602 yëpp Touba la nekk 602 bureaux de vote yëpp dañ koo gagné 100% dañuy dégg wala 80% kon bu yàlla dogalee ñu def loolu élection yi jàll même pas 6 mois 7 mois 8 mois ñun Touba ñetti jafe-jafe lañ gënoon a am bi ci njëkk mooy ndox mu ñu naan ba ca tege mooy assainissement ba ca tege mooy fexe fee nommé ay ndaw ñu jàppale xale yu ñuy liggéey yàlla dogal na première président bi mu fi ñëwee lim njëkk wax sañ ñun ñëpp dégg nañ ko sama itte yëpp mooy lu fi ndoxam Touba dugge bañ di ko naan ñi ngi ci ñëpp teg seen bët kon loolu premier effort la ñuy ñaan mu eggale ko deuxièmement Cheikh Tidiane Dièye gis nañ ne dëkk bi fenn fu ne ñu ngi koy gas di àggale canalisation yi pour mu dem kër Kam tiwo yi kër Baylaat boo fa jaaree boo demee kër Ñang boo demee fii nga xam ne mooy ci ginnaaw jàkka si Aliou Gassama it ku fa dem gisal ko sa bopp kon wàllum assainissement bi lañ ca waxoon ñi ngi ci ndax nawet bee jàll saa yi ñu leen mosaan a engagé lañu wax mooy nawet du sunum nawet heureusement nag nawet bi xam nañ ne seenum nawet ñi mu ñoo taxaw ci réew mi sax naan du sunum nawet kon man jàpp naa ne patriotes yi am na lu leen gën a amal importance ci ne ci seen biir naan attaqué Cheikh Thioro naan Cheikh Thioro lii ak Cheikh parce que ñoom nag li ñu war a xam mooy bu doon Cheikh Thioro dong moo soxla réew mi pour ñu fal ko président ñoom duñ ko fal kon ñoom ki ñu wóolu woon Cheikh Thioro wóolu ko kooku lañ fal kooku moo leen war a jox résultat dañoo daje woon ak Cheikh Thioro ci ay principe rek Fallou ci ñetti côté laa lay tontoo bi ci njëkk mooy fii may wax ak yow man su ma jëloon sama appareil woo Cheikh Thioro Mbacké jëluma damay dem kon na liggéey sama liggéey xam nga la moo tax ñun waa Pastef gépp dañoo taxawoon na ñun dañuy xeex ngir réew mi sens dañuy xeex ngir Sonko jot ci réew mi bu ñu xeexee ba Sonko jot ci réew mi amatul lu ñu rapproché kenn ku dul Sonko mi nga xam ne moom lañ dénk réew mi Cheikh Thioro bu mënee nekk ci réew mi ñoom ñu gis ko muy def na ko sur noonu ñu bàyyi ko ci ñun am lante wuñu ak Cheikh Thioro Sonko lañ am lanteel ndax moom lañ nommé loolu mooy première bi deuxième ba ca des mooy buñ nee Pastef Touba yaatuluñ dañoo bëgg ay wax rek wax Pastef Touba mooy coordination bi ëpp ay cellules ci Sénégal Pastef Touba moo ci ëpp ay cellules ba ca des mooy bu ñuy watee ñoo ci ëpp ay résultats kon léegi ñàkk yaatal gi mooy lan kantaan ak programme Cheikh Thioro da nga koy woo jotoo ko di nga ko jot ak di nga ko gis ak doo ko gis Cheikh Thioro nag man leen rek laa koy digal
mooy mu gën a muñ te gën a bësab xolam ndax dana dégg lu ne ndax Sonko mi nga xam ne moo jiite parti bi dem na ba arrivé pouvoir di dégg lu ne te it man wax dëgg sàllam parti bi léegi ma yàgg ci te li ma fiy dégg lépp du wax ju am solo du waxi dara koo xam ne nag da ngaa soxla Cheikh Thioro wala da ngaa am nañ teg Cheikh Thioro war ngaa mën a dem wax ko li nga koy wax mais Cheikh Thioro man gisuma lu fi jar nit ñi di ko attaqué naan Cheikh Thioro lii Cheikh Thioro wur leen a concerné sax nag seen yoon wur xam nga problème mooy politique dafay am période fekkee ne période politique dafa jot ñu war a ànd dem di politique yi Cheikh Thioro leen rek lañ ko mënal mooy fal ko député def nañ ko léegi bu ñu ko falee député lan la ñu mënal moom mënaluñu dara parce que ñun li ñu Cheikh Thioro non ñun li ñu war a wax xam nga problème mooy Sonko dafa taxaw fii 2000 élection yi jàll ñëpp di ko seetaan waa département Mbacké gépp mu ne Touba amul lenn lu ngeen ma mën a wax ci meeting bii lu ma fi xamul li seen itte lépp yéen waa département bi xam naa ko xam nga loolu Sonko ko wax yow yaa nga fa maa nga fa kon léegi lu ñu ko Cheikh Thioro di waxat Sonko mooy leader bi moo wax loolu moo toog fii Mbacké nit ñi di ko dégg mu daal ne Touba amul lenn lu ngeen ma fiy wax lépp lu ngeen ma fiy jàmbar rek xam naa ko lépp luy seen dund lu ngeen dund ci lu metti ak lu ngeen ay jafe-jafe xam naa ko kon lu ci kon kay leneen la ñuy wax leneen loo xam ne nag ñoo Cheikh Thioro ko Cheikh moom ñoom ñoo koy réglé mais man ba tey daal man daal Pastef Touba wax dëgg yàlla man li ma gisoon mooy ñu bàyyi nguur gi mu doxal ñun fi doon yi dañoo am responsabilité ci fal ñuy falu ñun li ñu waroon def mooy toog di xaar nguur gi su doxee 200 300 li ñu waxoon waat parce que ñun ñi ñëpp kenn ku ne da ngaa demoon ci waa Touba wax ak ñoom ci engagement ci Sonko ñoom ñun fi doon yi Cheikh Thioro ëpp ñu responsabilité de man ak yow ak keneen ak kenn képp ku bokk Pastef Cheikh Thioro ëpp la responsabilité ndax Cheikh Thioro bu convaincre 100 personnes yow convaincre nga 50 personnes kon yow li nga war a ñaan mooy état bi réagir tayit bu réagir ñun ñëpp suñu njariñ ku far Pastef ak ku faru Pastef bi ñuy door a fal lu ñu doon wax fal ngeen waaye du ngeen am ay nomination ci histoire Sénégal Touba li mu am ci ay DC ci pouvoir bi mustam lu mu gàtt gàtt am nañ juróomi DC ay xale yu bari ñi ñu def leen charge de mission am na ñoo xam ne mën nañoo dem ba jël leen ci état bi ñuy liggéey parce que son industrie bi ñu bëgg a def fii ci yoonu dëkku Sëñ Muntaxa bi moo fii la tiib dëkku Sëñ Muntaxa bi tiib après Mbàkke su paree ay nit lay jël ay sénégalais waa Touba ñoo fay liggéey kon loolu dañu ñaan yàlla état bi def ko mu egg ndaw ñi di fa liggéey ñu defar assainissement bi defar ndox mi la des nag mooy ku bokk Pastef ak ku bokkul Pastef li ñu war a def suñu bopp yi mooy kenn ku ne li lay jariñ yaa koy liggéey état nag bu xeexee bu ñu xeexee ba jot ci réew mi dafa am ñoo xam ne ñoom la yàlla dogal ñooy falu am ñoo xam ne duñ falu ki nga xam ne day falu ñu fal ko na leen liggéey ki nga xam ne moom yàlla dogal na moom li yéene moo doon Ousmane Sonko jot ci réew mi yàlla dogal na Sonko jot na ci réew mi mais moom lu mu métti métti moom Mamor mi ñoo yem buñ falu na dem àggale jëb liggéeyam mais man daal pour man daal biñ faloog léegi si diggante bi dafa gaaw ci ñun waa Pastef ñuy xeexoo ci seen biir suñ biir kon ñun dafay mel ni ñun dañoo gëm la état yu njëkk yi doon def mooy su ma ànd ak yow ba nga falu ma commencé nguuru di seen loolu amul ñu commencé di ñaxtu loolu nag man jàpp naa ne jëru ko daal parce que bu ñuy wax bu yàggee sax dañuy jëppi parce que nag waa dëkk bi ñi fi fal Ousmane Sonko te xamuñu Cheikh Thioro xamuñu coordination kenn xamul nu mu toll man nag bu ma nekkee ci parti bi rek tax may wiccaxu mel ni man maa yëf yi man du ma yëf yi waa Touba gii buñ fi génnoon ñi nga xam ne ñoo dagg carte membre Pastef kese ñu wateel Sonko ñi nga xam ne dagguñu carte membre wate jëm ne Pastef du fi am 20% kon buñ jàpp ne yëf yi ñoom ñi am carte membre ñoo ko doxaluñ ko de waa dëkk bi la ñoo engagé wu ci Sonko wateel ko taxuma ñu wateel ko Cheikh Thioro nag dañoo daje ci ab terrain rek mu gëm projet bi gaa yi gëm ko ñuy xeex yàlla dogal mu jiitu balaa ëllëg coordination dong la yor balaa gannaaw suba mën nañoo dem élection fii du nekkati coordinateur keneen doon ko kon luy doon problème ba ci mooy juróomi député lañ su boobaa député la yor keneen ko yor député keneen ñeneen yor député kon luñ koy engagé jëru ko
wàllu manifestation bépp citoyen bu nekk ci réew soo amee la naqar dem ko war waaw kon ñi doon manifesté wu seen droit lañ nekk ñi leen rey ak ñi leen doon jàpp di leen torturer ñoo ko tegul fenn yow yaa gën a xam ne man mii ak yow suñu jàppul yàllaa ko dogal waaye menace bu na jot nañ ko man dem naa ba egg ci sama oto bi ñu woom ba mu ñu ne bu ko génnee te man déw ma fenn garab la laanu xëy di wàcc mais boobu ñu ngi doon tudd Pastef rek te ki ma woo ne ma sa oto bu ko génnee oto bi gis naa ko béréb sàngam kooku man boobu mën nañ maa jàpp kon ñi doon jàpp ñu leen ci ay fee mais nag amul lenn lu fi nit def ci Sénégal lu tax war a tax ñu rey doomu aadama defuñu ko lu tax ñu fi jàpp ay nit di leen torturer defuñu ko te torture yi moom ku xulli say bët gis ko loi amnistie bi nag li tax waa Pastef war cee sant yàlla mooy mën nañ cee daanu ndax biñ ko indi assemblée ñun ñëpp ñu ngi leen doon seetaan ñun bis boobu ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu ànd ak ñoom maanaam mënuñoo toog mënuñoo taxaw ndax bu yàlla dogaloon pièces yi ñu leen doon tegal ñu wate ko tey jii kon duñ ko mën a buñ ko bëggee interpréter ni du sotti kon loolu lépp ak sant yàlla la ndax li ci mat a leeral lépp Sonko leeral na ko ba mu génne ñii dégg nañ ñii gëm nañ ñun nag yàlla dogal na gëm nañ comme bi yàlla dogalee ñu gëm ñu ne woon buñ jotee ci réew mi ñi rey nit ñi ndax lañ laajoon ministre de la justice moom ñëpp ko dégg ndax ñu torture ak ñi rey ci lañ bokk ñoom booba intention bi ñu amoon mooy buñ demee ba ne torture bokku ci ak rey ñoom ñu wate ko parce que sénégalais yi newoon ci kaso bi ñu di leen téye te defuñu dara bëggoon nañ ñu génn te lay xamal defuñu dara mooy lu ko jiitu laata ñuy wate loi bi même pas une semaine am na ñoo xam ne guddi leen jekk-jekk rek bàyyi leen ñu dem xam nga kon ñoom xam nañ ni ñu jàpp ñëpp defuñu dara da ngay gis da nga naan ñun def nañ fi manifestation boo xam ne xale yu football yoon ba pare ba dëpp ñoom lañ jàpp sol ay maillot Sénégal bu ko xam ne maillot Sénégal la sol ñu jàpp ko kooku boo ko ne da nga koy àtte ci loo koy àtte mais nag ki jàkkaarloog doomu aadama sénégalais yëpp teg si xam nga sénégalais yi buñu fàtte gis nit mu jàkkaarloo ab takk der spécial wala mu jàkkaarloo ko ku solu tëni mu dóor ko bal mu daanu ñëpp di ko gis parcelle ak feneen loolu képp koo dégg rek mu naan waruñu koo leeral rek rakkam da caa bokk wala doomam waaye loolu dafay yoon ñu réglé ko loolu xam nga manifestation yi moom manifestation bi nekkul ci réew loo xam ne dañ ko faa intérêt ndax manifestation bari ki dem waaw bari boobu ki lu ko waral xam nga olof dafa wax ne koo puus boobu sës rek mu jàmmaarloo ak yow boobu ki fi nguur gi fi régime bi fi nekkoon liñ doon def moo waral li am moo waral manifestation yi amoon bañ génnee ci événement mars 2021 ba kilifa yi waxee bu fekkoon ne lii lépp amul kon lii du am mais président bi fi nekkoon lan la wax apesi ay loxo ñaan bañ bàyyi yëpp nit ñi xale yi toog mu dem ba ci biir nag mu jàpp seen leader di ko jaay doole continuer di jàpp nit ñi di leen jaay doole di jël ay nervi di jël seen kaw rey gi ñu leen di rey ak dóor gi ñu leen dóor est ce que du moo leen doon xabtal ba tax ñuy def li ñuy def parce que ab koñ tey boo fa fii bii bari na koñ yoo xam tey boo fa demoon tey jàpp xale bu jigéen wala xale bu góor sax xale yi mën nañoo gën taal koñ ba est ce que du kon jàpp gi ñu doon jàpp nit ñi te defuñu dara ak rey gi ñu doon rey nit ñi te defuñu dara moo leen obligé ñu def li ñu doon def parce que dafa neexut nga dëkk ak nit ci koñ defut dara état muy ñëw guddi ñëw ci kër gi dajj ab buntam dajj veer yi jàpp ko manoote ko ci digg mbedd mi ñëpp di gis ñu yóbbu ko loolu nit koo ko def mu riposte nit ñi dañoo résister rek Macky Sall da leen a pousse bañ sës ci miir bi ñu taxaw jàmmaarloo moom nit nag buy xeex ak yow nag nga ëpp ko doole lu mu jot rek la lay sànni man daal li ma gëm te gëm ko mooy le 2 député Pastef yi nañu yóbbu loi bi assemblée wate ko jébbal yëpp justice ñëpp dem toog muy man muy sama morom patriote yëpp toog ñu bàyyee justice liggéey képp koo xam ne rayoon nga benn sénégalais ñu jàpp la képp koo xam ne torturé wu nga noonu benn sénégalais ñu jàpp la waaw loolu xam nga du man mi di sénégalais maa koy maay saafara loolu ci responsabilité ministre de l'intérieur ci la ne moom mi yor sécurité réew mi
su mënee toog ñaari kuréel ak ñett taxaw ne dañuy perturber réew bi sàngam bu toogee di leen seetaan kon ñu xam ne réew mi kon amul sécurité waaw loolu lañ gëm parce que ña toogoon ca taabal ja a manifester waaw ñoom non xam nga liñ man waaw xam nga liñ man mooy déposer autorisation pour manifestation suñu leen autorisé ñu manifester wu ñoom ñu dem manifester wu loolu ça n'a rien à voir ak assemblée ndax ñun ay loi jàll na fi bat non boobu waa réew mi la woon de déedéet ñii duñu waa réew mi ñi ay mercenaires lañ rek déedéet non ñun peuple bi nga xam ne ñoo woteel président Diomaye 54% yóbbu 130 députés assemblée ñooñu ci lii lañ ànd kon ñooñu ñooy majorité kon bul ne peuple bi nga xam ne ñoo fal waa Pastef jox leen majorité 130 députés assemblée nationale ñooñu ñoo bëgg ñu jàllale lu waa Amadou Ba bii kon man nga ne majorité Sénégal bi ci lii lañ ànd wala ñu ko kon ay yaana maar ak ay ñeneen kooku ñooñu liñ leen jàppe ñun ci nit ak nit rek ay mercenaires lañ leen jàppe loolu nag ba tey moom daal dañu continuer ci interpeller ministre de l'intérieur mu jël ay responsabilités ndax réew mi nag état rek moo fi mën a jàpp ab population di leen jaay doole ba population bi taxaw mais ay sénégalais moom mënuñoo perturber réew mi ci lu leen neex te ñoom boo leen gisee rek bi réew mi tàngee ba nit ñi xeex président Macky Sall di fi ñoom bi ñuy jàllale loi bi ensemble fan lañ nekkoon ñoom ñu ngi fi woon ñenn ñi dañoo dawoon dem Amérique tëdd fa ñenn ñi waaw bi ñuy jàllale loi bi sénégalais yëpp a ngi teg seen bët ñoom lu leen tere manifester na loi bi mu jàll xam ñoom loi bi lañ wax ne warut am ci réew mi bërki démb lañ ko jàllale mu dugul 1 an fi la leen fekk de am dañoo juddoogut booba judd nañ di ñu ngi fi woon dara sensé wu fi léegi lu leen tere manifester wu booba kon man li ma gëm mooy nguur gi la ñuy jéem a fontoo ñoom ndax li tax ñu leen di jéem a fontoo mooy lañ jàppan rek moo amul suñu xeexee ak ñoom bañ arrivé pouvoir dañ leen teg ci place yoo xam ne wala ci position yoo xam ne dañ ciy gis seen bopp xam nga gars yi fu ñu découragé dernier meeting bi PM defoon Mbour mooy meeting de clôture bañ defoon Mbour te nga xam ne digganteem ak élection yi 2 jours moo ci des nga xam ne le 24 la élection yi yaakaar naa loolu le 22 la élection présidentielle te PM jëloon kàddu neen képp ku yaakaar ne ngata lañ yor buñ gañee réew mi dañ koy séddoo nax nga sa bopp gars yi fu lañ découragé loolu gars yi foofu la seen programme yàqoo parce que liñ jàppoon rek mooy la daan am rek kay am waaye képp koo xam ne am nga ñoo jëflante ci réew mii wala ngay dugg ci biir réew mi dem ak ñëw xam nga ne ñu bari liñ yaakaar na amul waaw parce que Sonko dafa am responsabilité ci li xew lépp nag waaw xam nga ñii moom boo bëggee léegi dëgg maanaam yàq yi mi dafa jéggi dayo ndax tey jii PM avant muy ñëw di nekk jomaay di nekk président la daan toog di wax nu ñu def alal réew mi ñëpp di ko daggali saaga ñu bari ci ñoom ñu di ko daggali saaga yàlla dogal mu dim ba jot réew mi toog lu mat 1 mois 2 mois 3 mois mu ñëw def conférence de presse ba 5 mois sax mën na ko daal ne nangam ak nangam la jàq réew mi ñu ne du dëgg nañ xaar cour de compte génn rapport yu leer nañ ñu ne du dëgg léegi FMI génn na bërki démb 4200 et quelques milliards ñu ne xamuñu fu ñu ko dugal léegi lan la nit ñi bëgg maanaam ñii ñoo sàccuñu ñu dem ba nangoo ci seeni loxo ñu ne sàccuñu kon léegi man réew lañ ne te li ma la wax rek ku jaay ba jaayeb koso lu ñu la jaay na moo ko jaay ku jaay ba jaayeb rëbës gii ku ko ñemee jaay ak la fa nekk ci sénégalais nga xam ne képp ku ne ci réew mi dafa lurul yoon bu yoon dalay sa kaw ba daaneel la ba àtte la ba fa lañ la war a tëj nga tëdd fa sa peen ba mu jeex kër googu ku ko mën a jël jaay ko te du ay débat du ay wax lu leer naññ la ay fee la yu wér ku dugg ci internet bi rek boo tàppee gis ko ku jaay loolu kay sëñ bi lu ñu la moo ko jaay rek moo ko jaay te Ndakaaru moom ku fa dem ak ku dem ci réew mii ak suuf si ak président bi mu toogee bi mu demee Thiès nga xam ne télé national la àndal ñëpp teg seen bët suuf si ñu gis nañ ko doon saax-saaxee
képp koo xam ne taxaw nga di werante liñ la doon wax ci saax-saaxee guñ saax-saaxee réew mi nga di ko weddi yow doo nit wala doo sénégalais waaye ñii moom seenu yàq réew mi foo ko takk weesu na ko te doon na la sëkk ñu jot a daanu dem ci kaso bi ñu leen di tudd ci milliards am réew buñ ñelaa sénégalais am na fa ci hectare liñ wax barki dem na waajur mu la doon joxe caution ak ay presque 8 000 hectares benn réew ci àddina bi bu ko kenn nit am amul benn Sénégal benn doomu aadama bu am 8 000 hectares amul 400 nangam milliards ñoom ñaar moom lañ bëgg a déposer caution loolu la ci ñoo xam ne tëñ bi mënoo dox ci dëkk ba dajeeg seen ab oto buy transport wala tool yu ñuy bayee wala bitig bu ñuy jaayee te pendant 10 ans gañewuñ benn marché état xaalis du jógee ci administration bi di dugg seeni compte loolu kon ñooñu buñ ne la ay sàcc lañ waroo ko weddi dañoo sàcc alal réew mi loolu mooy li wér te koo dégg mu leen di défendre tamit te lañ doon sàcc la ci doon mut yëpp man daal fàllu su yàlla dogal ma yor benn poste de responsabilité ci réew mi régime ba daanu ñi dima topp ne dañ ko bëgg a leeral duma ci mer duma wax sama menn mbokk bi ci mer non non xam nga jékkuñ jékk rek ne ko bu tukki Mansour Faye moo njëkk a taxaw ci réew mi of nag woo ko mu ne déw ñëpp gis nga ko la gisoo toog na fii ab journaliste di ko laaj ci Covid 19 mu ne ko ba ma ko waxatee ma porté la plainte ku osé noonu nag te ñi dénkoon réew bi ñu ci bëree bëri diggante bi élection yi jàlleeg léegi dañoo génn ñëwaatuñ xam nga gars yi ñu jékki-jékki rek di téye nit ñi de Mame Mbaye Niang dafa génn ñëwaatuñ ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne man na ñeent Mamour Diallo dafa génn ñu ne ñëwaatuñ kii dëkk Ziguinchor duuru ka ki ne woon aéroport gisatuñ ko léegi nag ñii moom bu ñu xoolee ba ñun dénkoon réew mi ñu saax-saaxee te ñoom chaque jour pendant 10 ans ñi duñu wax ne ñii dañoo sàcc alal réew mi ñii dañoo sàcc alal réew mi ñu dem ba jot ci réew mi wan ñu lu ñu leer ci ne ñii dañoo saax-saaxee réew mi léegi kon ñoom bu ñu xoolee ba ñuy génn réew mi léegi kon ñoom lan la ñuy wax ni lan la ñuy lay bu fekkoon ne ñu jot a génn dañoo génn ñëwaat bu Mansour Faye génnee dinañ ko bàyyi mais ñu jot a génn ñëpp bi ñu génnee dañoo lalli est-ce que moom bu génnee du lalli kaaw Marième Faye nag du ma si ñëw nit moom ak ku mbokk ndey koy jur xañ na xolub doomi nday ji rek man affaire jigéen moom du ma ci wax parce que Marième soxna la rek xañ na muñu kaayam moo jeex rek xañ na muñu ka xañ na doon dama ne kon da doon dëgërlu mais muñu kaay gee jeex rek nañ ko nangul rek xam nga nit mbir mën naa dal sa kaw nga muñ gis nga muñ du caaxaan boo déggee ñu naan as-sabru nisful iman muñ mooy genn wàllu gëm yàlla mooy muñ dafa yombul muñ nag muñ mooy dëgg muñ ñu teg la benn nga muñ ñu teg la ñaar nga muñ xañ na dafa muñ benn muñ ñaar ñetteel bi mënut a muñ rek muy caxu loolu la rek comme moom Mansour Faye ñoo bokk ndey moom mais dafa jàpp ne ñu ngi intimider Mansour Faye xolam jeex ci mu réagir noonu loolu moom garawul man parce que man nii buñ am na loo xam ne buñ bokk waaw loolu moom jikkoy Sénégal la lu mu jéem mënu ci dara rek mun a bàyyi naa lépp yàlla waaw loolu ba tey yàlla moom foofu yàlla fi wane boppam rek yàlla moom moo ne nguur maa koy joxe maa koy jeexal Marème bu waxee loolu tey te daaw mu nekkoon fi leeri xew te wax ko it ba tey daal man daal li ma jàpp daal mooy jigéen la dafa gaaw a jaaxle jigéen moom bu jaaxlee lu ne mën na kaa wax jigéen laa ko jàppe daal soxna laa ko jàppe waxi jigéen duma ci retardé wu ba ca des mooy moom Mansour dañoo bokk ndey jigéñee jàpp na ne liñ koy teg neexu ko mu waxee noonu réagir noonu awma ci benn problème man parce que gëm naa ne buñ ma ko tegoon tey di ma jaay doole ñi ma bokkal ndey mën nañoo def noonu xañ ne loolu rek laa ko jàpp waaye man Marème moom du Cheikh Oumar mooy wax ndax dégguñu ko woon réew mi daal waaw di sant yàlla rek di sant waa dëkk bi di sant samay xarit di sant ñëpp di sant waa ADOP bu baax a baax muy kuréel gi ma bokk di ñaan yàlla may leen ndam ci lépp loo xam ne état bi da koy liggéey ci wàllum gerte rek ñoom ñu fes ci lool liggéey ci lool ndax kuréel la goo xam ne ci digg dëkk bi la ne te jàpp na ne état bi jàppale leen mooy jàppale Touba ndax Touba amul géej
amul leneen kon li fi am mooy marché Ocass ak marché Gare bu Ndaw bi nit ñi dafi liggéey gerte mooy ñaar mooy ñuy décortiquer ak ñuy presse kon bu nekkee ci dëkk bi di jël ay employé di liggéeyloo ay nit ñu ngi ñaan daal état bi gën leen a tàllal loxo parce que liggéey rek lañuy def te mosuñoo seq état menn mbir ñoom waa ADOP ba lenn loo xam ne jaarutu yoon wala dara ñu def ko ca kon nag ñooñu maa ngi daal sàkku ci état bi ñu gën leen a intégré ci liggéey bi lépp lu ñu def ci wàllum gerte ñu bàyyi leen ci xel comme niñ ko commencé nii lépp lu ñu tënk ci gerte yi ñu woo leen ndax bu ñu leen woowu tamit bu réagir jotee ñoo fay ëpp doole loolu la yàlla def koo xam ne nag moom sooy woote boo ko yëgalu tamit bu liggéey jotee bu ñëwee ñëpp moo leen di ëpp performance moo leen di ëpp résultat kooku li ëpp solo mooy sooy tënk nga woo ko ndax léeg-léeg nga dem ci réunion yi gis nit ñoo xam ne da nga xam ne ñii moom bu dee ñooma état bi du lim bëgg du ko mën a def te ren ginnaaw yàlla su baykat yi dalut ci kaw état bi du yuuxu du coowoo gerte ADOP suyee na ci rôle bu rëy rëy kon kuréel gu mel noonu nag su nekkee ci am réew warees na koo jox considération bu mag fàllu daal xam naa loolu mooy foofu lay wàcce samay kàddu di sant di gërëm daal jërëjëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo